Ustazak madem Muhammad'e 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 ah yow foo jógee ni ak looy def fii da ngay jaar boor yi. ah waaw fii kay moom waaw gars yëpp samay waay lañ man de ah sama gars yi defar café yooyu noonu. waaw ñoom de laa utaloon ci saako ceeb nii nii. ah macha allah pour lan noonu dañu woon xam nga rek dañu bëggoon def xam nga rek comme koor gi nii. ah séddale ndogu yi waaw ñu ne woon rek pour ma sàkku leen bi. macha jëndal allah leen ceeb. yaa leen jëndal bi waaw maa leen ko jëndal. macha allah loolu rafet na loolu rafet na maa leen ko ah jëndal. sant yàlla de sant yàlla. man moom loola boo ci góorgóorlu rek ndax yàlla moo ne yéen ñi nga xam ne am ngeen dee leen dimbali ñu yor dañu ci mbedd mi léeg-léeg ndogu da leen fekk ci biti waaw ngeen defar jox leen bernde yi loolu lu am solo la leen rek laa la ci dolli mooy maanaam ni nga koy defee ci mbedd mi léeg-léeg kër gi nga dëkk am fa soxna it am fa doom léeg-léeg boo amee dara del bàyyi foofu dara di barkeel loolu du wàññi dara ma ne ko loolu yoon la ndax yàlla it man téema yóbbu déedéet déedéet yóbbu déedéet yóbbu yow yóbbu amul benn problème yóbbu amul benn problème yàlla baax nga góorgóorlu rek amul benn problème incha allah nga jàppal ma yàlla waaw yan noonu ak a cher nag loo ko jënde dama ne ko juróomi junni waaw baax jërëjëf nga Oustaz góorgóorlu waaw jërëjëf ñu xaar la ndogu wala déedéet kii leen man dinaa ndogoo foofu Coor Coor kaay waaw tànn naka mu ay jàpp ay Coor naka mu yaa ngi ko ay Coor su ma jëli saako ceeb bi itam bàyyi li ngay def nag saako ceeb bi indi naa ko bu yàgg ba ma ko waxee laa koy indi bu mag bi moo fi nekk di indi woo bu ndaw bi ah kay indi naa ko ba bàyyi ko si buntu waañ bi indi naa ko de indi nga saako ceeb bu ndaw indi naa ko ba bàyyi ko si buntu waañ bi kay kii boo njaayee ani saako ceeb bu ndaw bi nekkoon ci waañ bi gisuma saako ceeb dégguma saako ceeb ban saako ceeb nga may laaj saako ceeb bu ndaw bi laa lay wax man ngay laaj saako ceeb damay jaay ceeb ba nga may laaj saako ceeb kii ba loolu mënut a nekk bu mënta nekk kim xool ma rek fakkut bënnut yar ba fa nekkoon jóge fa te ka doon togg génnul waañ bi ki boo bàyyi sa soxor gi ak sa siis gi nga nekk ci kër gi ki boo kaani nga denc ki boo poobar nga denc ki boo laaj nga denc ki boo yow li nga nekkee mbaa sa jàmm la dama ne xam nga lu ma bëgg nga may ma jàmm yow may ak salaam man yow yaa may jàmm ki boo yow xam nga yow bëggoo maa gis ci biir kër gi yow yow saa boo ma gisee saa boo xëy naa ma bëggu maa gis parce que bëggoo maa gis faale gis man dam yow ki boo xoolal gis nga ki boo man damaa woor ba sonn saaku ceeb bi génne ko yow ki boo yow lii lan la yow lan moo tax nga soxla si yow yow sama tur bi munoo koo bàcce boo déggee coow yow boo ma bàyyiwul di ma engagé boo bàyyiwul bu coow amee fii ma toog ñu fekk ma fi di ma toog nga may engagé li ngay coow laa xamul lu mu doon nee na saako ceeb bi maa ko jël maa ko nëbb moo ko rawale kii nag sonal na ma te sonal nga ma yow ma ne la saaku ceeb bu ndaw bi bu 25 kilos bi mbay bi bi nga jëli woon bi ñuy ñànkatange nekkul ci biir waañ bi kiboo mi moo ko denc na génne saaku ceeb gisuma ceeb oustaz nag dégguma kiboo ceeb mooy ut boobu ba léegi ma di ko daw loolu di nga ma am man soxlawuma ceeb ceeb yow la ceeb yóbbu sa maam Samba maam Samba yóbbu sa orange maam Samba ma nan la nekkee maam Samba maam Samba laa romb mu yenu saako ceeb bi fan nga jëm ak moom mu ne boo yi defari café ñooma sa saako ceeb ba ma naan ko sa kër indi woo fa ceeb di yóbbu ca café ga ceeb maam Samba bu nekkee maam Samba man ak yéen nañu tax yeewu leen kaay maam kaay lan moo ko jël kon loolu tey li ma jël bëri damaa jommi ma maam Samba ana saako ceeb ana saako ceeb saako ceeb da ngay sàcc léegi loolu déedéet ana jox saako naa ko gars yi lu tax nga jël ko fii ne yaa ko jëndee yow loolu laa la wax billahi
non est-ce que man loolu laa wax. ma rek utal ma almet ma lakk ko. dërëm. nga ni ah nga ni non. doo ko laal doo ko laal yow ni nga war a def dara mooy ñii jiiñ ma adama woon la maa la gën a jeex jàmm te loo bax ma ngeen ko nga ne maam Samba mii dafa ko laal. kii doo ko jege c'est digganteeg yàlla Tigo maam Samba mii sama loxo. doo ko jege doo ko laal wallaahi Tigo. ma ne maam Samba ngi daal su li ma bëgg a def may bëgg koo def kay yow laa koy siffler maa am ay possible nii laal ah ma ne mi ngi nii laal ko c'est diggante doo ko yàlla laal Tigo maam Samba yow li nga war a wax sa kër gi oustaz waxoo ko nga ne ma nga ne dama laal ma ne la doo ko laal laa wax doo ko laal nga ne du ma ko laal. doo ko laal c'est digganteeg yàlla. la yéen li ngeen nekkee maa leen ci bàyyi nga ne dama laal maam seet naa ba seet na gis nga kër gii man il faut que ma jël sama bopp ku ma engagé ti ma songu la mayatuma ko ñaareel may ma ko jar baatu jëkkër waxuma laa jëkkër du ñàkk kilifa waaw waaw. yéegal moom léegi kat. jotut la laal mandil ba dagg defal lu la saf est-ce que yaa ngi ni jàllal waaw waaw maa ngi koy ji. defal lu la saf ba kenn laal boo manqué xaalis ñëw ma jox la waaw. ndax yaa may jàngal kon te yées yow nga yor ay ñoo xam ne ñoo gën a yées ci kër gi sa ñaareel bi soxor na iñaan na bala maa dee muy tàggee boppam mi ni ba naan man mii boo ma xamoon ni nga soxoree sa jarbaatu jëkkër mën a fan yàq àddina bi yàq kër gi dafa lu la saf ci kër gi boo amul man di sama jox la ko voilà أستاذك مدام غمادة أستاذك